xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. waaw appel la woon. non noonu la demee sax. parce que ñoom dañ wax naan làmb ji amul promo aramu tey fi toll nii diggante jëm ba tey yaakaar naa bu fi am programme wala dara te loo ko xool. démb ni laa ko waxee ba ma déggee sa sortie ma ne ko Sa Touba bandi gis fu mu génnaat pour yëngal làmb ji. ma ne ko lii yëpp xam nga lii yëpp ni ma ne ko lii yëpp liggéey làmb la quoi ndax lii xam nga Sa Touba mu ngi siy def rôle boo xam ne mooy loolu. ma ne ko Sa Touba ñun dund ma ne ko muy man muy keneen ak keneen muy Seck dunduñu loolu ak Sa Touba. xoolal combat Modou Boy Niang bi ma jëndee ne maa ngi woon open press Boy Niang. Makan Mbeng 200 000 la ma yónnee may ma ko Makan bi tëgg làmb ji. dëgg la xoolal loolu. ne ma promo bi nga def ci sama làmb ji nii maanaam loolu sax loo xamante ni mën naa ko wax yaakaar naa. walaay bii rek defaat nga ko si la. non noonu la demee te bii rek da nga koo confirmé. wallaahi du caaxaan. non rawal. parce que même contre Ama Baldé bi xoolal ni ma leen jaxasee ne leen chaque jour bu nga ñëwee arène nationale maa ngi jàkkaarloo yéen. lu ngeen suul maa ngi koy suul saa yu ngeen ñëwee ba ci policier ngeen di jox di leen neexal nii laa leen ko waxee ma ne policier ngeen di neexal di leen jox suul ko sax maa ngi jàkkaarloo yéen di leen gis. te boobu damay dox seen maay ba nga xam ne ñoom seen jëm bopp ñoom affaire bi jaaxal na leen ñu ngi naan parce que xam nañ ne Sa Touba bi li muy wax nii fortaatu ko parce que booba am naa sama benn frère bu nekk ci biir stade bi. léegi ndeysaan affecté nañ ko sax mais policier la woon mais dafa doon rendre compte gars yi léegi donc saa yu ñëwee ba dem man bu ma defee sorti xalaate leen ko affaire bi jaaxale ma. affaire da leen di jaaxal ndayow li nga leen di tegal ak nu muy amee benn lay doon. benn lay doon léegi nag ñoom mujj gi ñëwee ñoo ñëw arrêté barke alxuraan rawal. waaw ay colossal. c'est que lamb dumbuya. lamb dumbuya faaw nga am cerveau pour mën a. waaw appel la woon. lamb ji moom loolu kese la instant yi faaw lii rek lañ mën a def pour néewal leen doole ñu. non noonu la demee sax. parce que ñoom dañ wax naan lamb ji amul promo aramu tey fi toll nii diggante jëm ba tey yaakaar naa bu fi am programme wala dara te loo ko xool. démb ni laa ko waxee ba ma déggee sa sortie ma ne ko Sa Touba bandi gis fu mu génnaat pour yëngal làmb ji. ma ne ko lii yëpp xam nga lii yëpp ni ma ne ko lii yëpp liggéey làmb la quoi ndax lii xam nga Sa Touba mu ngi siy def rôle boo xam ne mooy loolu. ma ne ko Sa Touba ñun ma ne ko muy man muy keneen ak keneen muy Seck dunduñu loolu ak Sa Touba. xoolal combat Modou Boy Niang bi ma jëndee ne maa ngi woon open press Boy Niang. Makan Mbeng 200 000 la ma yónnee may ma ko Makan bi tëgg làmb ji. dëgg la xoolal loolu. ne ma promo bi nga def ci sama làmb ji nii maanaam loolu sax loo xamante ni mën naa ko wax yaakaar naa. walaay bii rek defaat nga ko si la. non noonu la demee te bii rek da nga koo confirmé. wallaahi du caaxaan. non rawal. parce que même contre Ama Baldé bi xoolal ni ma leen jaxasee ne leen chaque jour bu nga ñëwee arène nationale maa ngi jàkkaarloo yéen. lu ngeen suul maa ngi koy suul saa yu ngeen ñëwee ba ci policier ngeen di jox di leen neexal nii laa leen ko waxee ma ne policier ngeen di neexal di leen jox suul ko sax maa ngi jàkkaarloo yéen di leen gis. te boobu damay dox seen maay ba nga xam ne ñoom seen jëm bopp ñoom affaire bi jaaxal na leen ñu ngi naan parce que xam nañ ne Sa Touba bi li muy wax nii fortaatu ko parce que booba am naa sama benn frère bu nekk ci biir stade bi. léegi ndeysaan affecté nañ ko sax mais policier la woon mais dafa doon rendre compte gars yi léegi donc saa yu ñëwee ba dem man bu ma defee sorti xalaate leen ko affaire bi jaaxale ma. affaire da leen di jaaxal ndayow li nga leen di tegal ak nu muy amee benn lay doon. benn lay doon léegi nag ñoom mujj gi ñëwee ñoo ñëw arrêté barke alxuraan rawal. waaw ay colossal. c'est que lamb dumbuya. lamb dumbuya faaw nga am cerveau pour mën a. waaw appel la woon. lamb ji moom loolu kese la instant yi faaw lii rek lañ mën a def
noonu la demee sax. parce que ñoom dañ daan wax naan làmb ji amul promo araw tey fi toll nii diggante démb ak tey yaakaar naa ku fi am programme wala dara daloo koo xool. démb ni laa ko waxee ba ma déggee sa sortie yi ma ne ko Sa Touba bandi gis fu mu génnaat pour yëngal làmb ji ma ne ko lii yëpp xam nga lii yëpp ma ne ko lii yëpp liggéey làmb la quoi ndax lii xam nga Sa Touba mu ngi siy def rôle boo xam ne mooy loolu. ma ne ko Sa Touba ñun dund ma ne ko muy man muy keneen ak keneen muy seet dund ñu loolu ak Sa Touba. xoolal combat Modou Boy Niang bi ma jëlee ne maa ngi woon bëgg a Boy Niang. Makan Mbengue 200 000 la ma yónnee may ma ko Makan mi tëgg làmb. dëgg la xoolal loolu. ne ma promo bi nga def ci sama làmb ji maanaam loolu sax loo xamante ni naa ko wax yaakaar naa. wallaay bii rek defaat nga ko si la. non noonu la demee te bii rek da nga koo confirmé. wallaahi du jaaxal. non rawal. parce que même contre Ama Baldé bi xoolal li ma leen jaxasee ne leen sax fu nga ñëwee arène nationale maa ngi jàkkaarloo yéen. lu ngeen suul maa ngi koy suul saa yu ngeen ñëwee ba ci policier ngeen di jox di leen neexal lii laa leen ko waxee ma ne policier ngeen di neexal di leen jox suuf ko sax maa ngi jàkkaarloo yéen di leen gis. te boobu dafay toog seen may ba nga xam ne ñoom seen jëm bopp ñoom affaire bi jaaxal na leen ñu ngi naan parce que xam nañ ne Sa Touba bi ni muy wax nii fortaatuñ ko parce que booba am naa sama benn frère bu nekk ci biir stade bi. léegi ndeysaan affecté nañ ko sax mais policier la woon mais dafa doon rendre compte gars yi léegi donc saa yu ñëwee ba dem man bu ma defee sorti galaate leen ko affaire bi jaaxle. affaire da leen di jaaxal ndayow li nga leen di tegal ak nu muy amee benn lay doon. benn lay doon léegi nag ñoom mujj gi ñemeetu ñoo ñëw arène nationale. barke alxuraan. rawal. daa di ay colossal. c'est que lamb Doumbouya. lamb Doumbouya faaw nga am cerveau pour mën a. démb ni laa ko waxee ba ma déggee sa sortie yi ma ne ko Sa Touba bandi gis fu mu génnaat pour yëngal làmb ji ma ne ko lii yëpp xam nga lii yëpp ma ne ko lii yëpp liggéey làmb la quoi ndax lii xam nga Sa Touba mu ngi siy def rôle boo xam ne mooy loolu. ma ne ko Sa Touba ñun dund ma ne ko muy man muy keneen ak keneen muy seet dund ñu loolu ak Sa Touba. xoolal combat Modou Boy Niang bi ma jëlee ne maa ngi woon bëgg a Boy Niang. Makan Mbengue 200 000 la ma yónnee may ma ko Makan mi tëgg làmb ji. dëgg la xoolal loolu. ne ma promo bi nga def ci sama làmb ji nii maanaam loolu sax loo xamante ni naa ko wax yaakaar naa. wallaay bii rek defaat nga ko si la. non noonu la demee te bii rek da nga koo confirmé. wallaahi du jaaxal. non rawal. parce que même contre Ama Baldé bi xoolal li ma leen jaxasee ne leen chaque jour nga ñëwee arène nationale maa ngi jàkkaarloo yéen. lu ngeen suul maa ngi koy suul saa yu ngeen ñëwee ba ci policier ngeen di jox di leen neexal lii laa leen ko waxee ma ne policier ngeen di neexal di leen jox suuf ko sax maa ngi jàkkaarloo yéen di leen gis. te boobu dafay toog seen may ba nga xam ne ñoom seen jëm bopp ñoom affaire bi jaaxal na leen ñu ngi naan parce que xam nañ ne Sa Touba bi ni muy wax nii fortaatuwu ko parce que booba am naa sama benn frère bu nekk ci biir stade bi. léegi ndeysaan affecté nañ ko sax mais policier la woon mais dafa doon rendre compte gars yi léegi donc saa yu ñëwee ba dem man bu ma defee sorti galaate leen ko affaire bi jaaxle. affaire da leen di jaaxal ndayow li nga leen di tegal ak nu muy amee benn lay doon. benn lay doon léegi nag ñoom mujj gi ñemeetu ñoo ñëw arène nationale. barke alxuraan. rawal. daa di ay colossal. c'est que lamb Doumbouya. lamb Doumbouya faaw nga am cerveau pour mën a. di xeexee nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo waaw